Leral.net, s'informer en temps réel. Site d'information exclusive numéro 1, www.leral.net. jërëjëf salaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy seetaan à travers Leral.net di leen présenter tamit émission Fësal Taaru Njàmbur. Fësal Taaru Njàmbur nag buñ ko waxee dafa nekk loo xam se ne nii dañuy seet qualité yi ak valeur yi ak ñi nga xam se ni am na benn support bu ñu def fii ci Njàmbur. ak ñi nga xam se ni aussi tamit am na parcours bu baax macha allah tey doomu Njàmbur ñuy leen di seeti di seq ak ñoom waxtaan kii ñu toogal nag duñ ko présenté Njàmbur mais duñ ko présenté Sénégal muy monsieur Momar Lo xam naa bara ñuy sori dañ koy bàyyi mu nuyoo di ko nuyu bu baax di nuyu aussi tamit soxnaam ak waa kër gi yëpp ñu bàyyi ko mu nuyoo nag ñu doog a seq ak moom waxtaan boo xam se ni dina jariñ Sénégal surtout ma région de Louga monsieur Momar ñu ngi lay nuyu bu baax. asalaamaaleykum mbokki auditeurs waaye itam auditeurs yi koy déglu yëpp ci biir Sénégal ak ci biir diaspora bi nga ñëw fekk si ma fii pour di ma laaj dinaa ci sawar dinaa ci kontaan ndax man lépp loo xam ne lii jëm na Louga maa nga ci biir tant que maa ngi koy man itam maa nga ci biir rawatina nag bi nga xamee ni bi ci wàllu affaire société civile la ci wàllu affaire famille la ci wàllu affaire parenté la loolu itam lu ma ci xam bu soobee yàlla danaa ko ci mën a wax. exactement li tax Lougaloo Kër Mbërgu Bala Ñaan di leen ko xam mais ginnaaw yow am personne bi nga bokkee ci askan bu riis boobu ak famille boobu xam ne macha allah ku leen tudd aussi tamit da nga tudd alquraanul karim parce que képp ku sant Lo dañ ko daan bàkkantele kaamil bi wala téere bi mën na ci wax ay tegtal yu bari mais yow am personne ginnaaw askan boobu ndax mën nañ xam tamit sa parcours yow sa jaar-jaar fan nga jaar ba agsi fii tey ak âge bi nga am ni waaw man nag monsieur Niang bariwul lu may wax sama waxi bopp parce que damay bañ nit ñi jàpp ne lu may bàkkoo la wala lu may kilee la waaye li ci am solo mooy famille Lo d'abord ci biir Louga laa lay kii après ma ñëw ci sama bopp waaw famille Lo gi bi nga xamee ne bii dem nañ ba sëñ Omar ak ñi topp ci gannaawam feeñal seenug lislaame feeñal seenug cëriñe ñu di leen joxi dongo ñoom itam ci la ñu jàppe ne war nañoo mën a war naa ni leen nit ñi doyloo war nañ koo mën a wane ci wàllu njàngale alxuraan ci wàllu toppatoo société bi mais comme jamono boobu dafa fekkoon ñu nekk sous domination des empires maanaam boo ko dee xool ci biir Njàmbur kenn mus koo moom waaye dak ay buur daanañ ko wër moo xam waa Waalo la moo xam waa Jolof la moo xam waa Bawol la moo xam waa Kajoor la ñeent yooyu yëpp c'est ay royaume la ñu woon yoo xam ne ñi ngi doon wër Louga mais ba léegi kenn musu cee teg loxoom ci Louga ci ak wàllu moomeel. kon turu jaraaf Njàmbur lan moo koy. waaw non loolu réserver question boobu dinañ ci yegg donc loolu mooy histoire Louga ñi fi ni mas a nekk naka jekk dañ daan seet kenn koo xam ne kii moo leen di jiite ci wàllu julli ci wàllu xam-xam ci wàllu seen diggante ak colonialiste yi ba lépp loo xam ne lii waroon nañ koo dox wala ñu war ko teg seen kaw kooka nekk seen intermédiaire dox ci diggante bi kooku nag yàlla dafa defoon naka jekk loolu la daan sant parce que ñi nga xam ne ñii booba ñoom rek nekk na am na solo lool parce que su dee ne yaa ngi consulter histoire ñoom rek Faidherbe bu attaqué na ko te ñoom rek te Faidherbe bi mi ngi fi jógee 1865 donc boor 1850 ba 1860 Faidherbe bi attaqué na ko waaye mënalu leen dara ba tax loolu sax li ñuy wax naan Lougaloo Kër Mbërgu Bala Ñaan loolu bokk na ci li ko indi waaye loolu eggaguñ ci donc loolu nekk loo xam ne lii man waa ñu sant loola waaye nag ñoom itam dañoo muusoon ca jamono yooya parce que dañoo tasaare seeni doom ndax Birane Awa Sarr moomu am na juróom-ñaari doom kii
mi ngi nekk Dagaj kii mi ngi nekk Kër Mbaarik kii mi ngi nekk Ñomre kii mi ngi nekk Kër Sëñ Louga fii kii mi ngi nekk Ndaam Xalil maanaam tasaaroo nañu parce que bu ñu dajaloo su buur bi ñëwee bëgg leen a faagaagal mën na leen a faagaagal ñoom ñëpp mais suñu tasaaroo du leen mën a ceinturer donc loolu mu nekkaat beneen pan de l'histoire boo xam ne bii gën naa mettre en exergue maanaam gën naa taxawal ku sant loo leneen li ci des ci biir ni lu sant loo loolu mooy li ngay wax naan Louga loo kër mbër gu bale ñaan boobu ay booru 1900 la nga xam ni colonialiste bi booba taxaw na fépp ndax booba rey na Lat Joor rey na yeneen buur yi ak yeneen sëriñ yi nga xam ne yii nekkoon nañ boor yi yëpp waaye terewul woon moom ki nga xam ne kii moo nekkoon sëriñ Louga moom daa amoon ñu ay doomi ndeyam yu ko doon jàppale moo xam Sàkkal la daan nekk moo xam Njaañ la daan nekk moo xam Kokki la daan nekk moo xam Bëlgéey wala feneen la daan nekk ñooñu moo nekkoon ñoom seen yirukaay boo xam ne bii lépp lu ñu soxla wala tubaab bi soxla ko moom mu def intermédiation boobu maanaam mu dox diggante boobu ba ñooñu duñ leen faagaagal duñ leen lor duñ leen defal dara loolu mu nekk lu am solo beneen question bi nga xam ne bii posé nga ko léegi te ma la doon wax naan li ngay wax affaire jaraaf njàmbur jaraaf njàmbur mi ngi mel ne comme ni ñu waxe woon rek chef de canton yi mais comme Louga musta la nekk canton wu kenn ñu ni tubaab bi wax sëriñ Louga ne ko yow de dama laa bëggoon def jox la ay titre ngay wax ci sama tur di wuy ci sama tur mu ne ko man loolu weesul naa ko sama bopp man sëriñ laa julli jàngale dem ca tool ya toppatoo sa njaboot gi toppatoo ñi ma seqal àdduna bi ñooñu ñoo ma tax a jóg waaye du ma nekk nag di falu parce que man du ma nekk ndawal buur ndawal yonent bi de mën naa koo nekk waaye ndawal buur du ma ko nekk mu ne ko kon léegi nooy def mu ne ko toogal xaar ma mu ñëw consulter ay nitam ne nañu dem Vélingara seet fa am na sëram bu fa nekk kooka am na doom ju toll ci fu mu war a dëgëre mu ne ko yónnee ma ko ma jox ko ndomba gi nga xam ne gi moom la ma tubaab bi bëggoon a jox mu jox ko mu tudde ko ñu ne nag léegi kooku mooy jaraaf njàmbur bëgguñu ko wax ne buur la bëgguñu ko wax ne sëriñ la bëgguñu ko wax itam ne ab taalibe la ñu ne ko jaraaf njàmbur muy Birima Njaay Birima moomu nag moo lépp loo xam ne lii sant na Njaay ci sa boor yooyu sa booru dëkk sa dëkku maam bokk jëm booru Kell Gueye foofu yëpp moo ko yëlifoon moom sax bi nga xamee ne bii dem na ba nekkatul jaraaf njàmbur falaatoon nañu bëggoon nañoo falaat beneen jaraaf pour mu nekk continuité mais loolu famille bi nanguwu ko woon loolu moo tax jaraaf njàmbur bi xaw a arrêté waaye nag terewul woon ñi nga xam ne ñii dañoo sant loo te tasaaroo fi te ñu nekkoon juróom-ñaari dëkk wala juróom-ñeenti dëkk d'ailleurs juróom-ñeenti dëkk yooyu ba léegi ñooy fal Serigne Louga bi parce que bu ñuy wax Serigne Louga juróom-ñeenti dëkk yooyu moo tax ñu koy wax muy Ñomre muy Kër Mbaarik muy Kër Njuga muy Sàkkal Àlluwa muy Louga gi ci boppam ndaam yi seen frère moo frère Omar moo leen jur ndaam yëpp ñoom foofu lañu soqi ko waaye Omar ñi nga xam ne ñi ñëpp surtout Omar lañu ñoom ñoo féete ci juróom-ñaari dëkk yooyu ma lay wax juróom-ñeenti dëkk yooyu ma lay wax. mais tey bu ñu fal lu mel ne Serigne Louga ndax mën nañu xam critères yi âge bi la ñuy topp wala dafa am nu ñu koy analyser ba fal Serigne Louga yi. waaw xam nga ci loolu ma la doon expliquer léegi dama laa wax ne la juróom-ñeenti dëkk lañu parce que ñoom rek dafa amoon jamono mu beddiku ci fukk yi la bokk waaye dafa beddiku woon
parce que Ñomre était plus puissant que Louga. ña nga xam ne ñi nekk nañ Ñomre ñoo ëppoon man-man te itam xañ na ñoo gën a bari te itam ñooy taaw moo taxoon ñooñu lépp loo xam ne lii ñu ngi ko doon def ñooñu ñu waroon koo jiite mais bañ ko jiitewul parce que depuis 1864 boobu ma lay wax ci tàngu fédère bi mu yónnee sox yi ñu kii ko fii ñu sànni ko ci biir Ñomre moo indi Ñomre doom gi loolu moo indi Ñomre doom gi waaye nag depuis booba dañu continuer di def ku mag moom maanaam ku mag rek ñu jiital la nga nekk Serigne Louga parce que Serigne Louga bi critères yi ñu daan choisir ñoom benn mooy nga mag ci ñaar mooy nga mën a jàng yore sa daara di ca def la nga ca war a def ñetteel ba ca des mooy nga jubóog nit ñi ñeenteel ba ca des mooy nga mën a wax ak kilifa yi nga xam ne yi nekkuñu fi maanaam tubaab yi wala ñi leen fi toogal critères yooyu moom lañ daan choisir te ba léegi itam critères yooyu la ñuy choisir ba fii nu toll nii ren kii 2018 bii am na Serigne Louga bu gaañu mu sëñ Omar Ndiémé Lo ki ko remplacé di Bassirou Lo mag moo ko jox parce que c'est le doyen d'âge moo ko jox loolu moom nekku fi sax waaye waa Bayax la ndax ay mbokkam bi ñu jógee Bayax dañoo dem sancaani fële booru Bandañ voilà moom itam mu juddoo foofa yaroo foofa toog fa muy Serigne Bassirou Lo non bokkul ak Bassirou Ali Aram loolu muy Bassirou Lo fi nu toll nii mooy Serigne Louga bi parce que mooy doyen d'âge bi te itam moom fa mu nekk dëkk ba mu nekk yaakaar naa ni moo fay jiite moo fay dogal loolu moom moo indi loolu léegi nag li nga doon wax léegi ci indi woon nga question bi parce que affaire jaraaf njàmbur bi laa dugaloon nga indil ma ko ba voilà aussi tamit jaraaf njàmbur ñi sant Ndiaye indi woon nga tamit li tax ñu nekkoon jaraaf njàmbur ci présence su Malooy kër Sëñ Louga nga tudd fu mel ne Ñomre mu nekk dëkk bu bari valeur dëkk boo xam ne peut-être mën nañ ci am taxaw seetlu tuuti ndax ku ci mel ne soxna Aminata Lo bu wayjuru sëñ Modou Moustapha mu mel ne ni jàpp naa ni foofu la jóge woon ñu jox ko Serigne Touba mu am ci Cheikh Modou Moustapha tey ndax mën nañu xam tuuti rek ci ki nga xam ne moom moo jiite Ñomre ndax mën nga ñu ci indil ay kii chef de village tim wala ki sant Lo nga xam ne tey moom moo féete Ñomre tam mag fii nekk foofu ci Ñomre. waaw jërëjëf li nga wax histoire Ñomre moom dama koy confondre ak histoire Njàmbur parce que ñi nga xam ne ñii dëkk nañu Ñomre ci ay mag dañoo nekkoon déjà ci biir famille bi espèce taawu daam taawu du sax Omar waaye taawu Birane Awa Cissé waaw te itam yàlla def na ñoom ñu amoon njaboot loolu moo tax ñoom ñëpp bi ñu ñëwee Ñomre installé fa Ñomre gënoon a xumb Louga ndax audience bi ñu daan am ñoom ci nit ñi taxoon na ba nit ñi li ci ëpp Ñomre la ñuy dem fekk leen loolu moo indi Ñomre ci biir scène bi léegi nag ki nga xam ne kii tey fi nu toll nii moom moo yore ci Ñomre mooy Serigne Thierno Lo Baye Thierno moom itam mag la borom xam-xam la parce que moom mooy jiite jumaa ja waaye itam borom xam-xam la parce que moo yore dëkk ba ci wàllu cëriñ fi mu nekk tey bala ngaa séetal wala ngay takk jabar wala ngay jàngal xale yi astafurlah nga am ku gaañu loolu moom lañ koy wax moom moo koy taxaw su ko taxawul itam dana indiqué ñoo xam ne ñi mën nañu ko taxawu ñu dem taxawu ko mel na ni taal tey mooy personnage moral la plus élevée bi nga xam ne bii moo gën a màgg tey ci Ñomre mooy Serigne Thierno Lo mag la nag waaye mi ngi dund ma nga fa ku fa romb da nga ko gis ci buntu bitiga vraiment am na solo trop di nuyu tamit sama xarit boobu imam Mouhamed Lo bi mu yore musul changé en fait moo tax ñu bëggoon nit ñi nga xam ne soppoon nañ ko xamoon parcours am ak jaar-jaaram ak lan moo ko jox éducation boobu mais mel na ne daal dafay xaw a daw réponse boobu parce que nee na bëgg waaw parce que xam soo gisee ñu questionné ko avant ñu ñëw fii laajte nan la ñu bëri sax au contraire am nañ cofeel ci yow te xamuñu askan wi xamuñu dara mais jikko ji la
jikko jooju nag war nañ ci mën a xam tuuti quoi. waaw jërëjëf jikko ji moom ñaari fànn laa koy jëlee fànn ak famille bi beneen bi fànn ak sama xam-xamu bopp bu dee xam-xamu famille bi man de jàpp naa ni waruma def loo xam ne lii ku santloo bu ko gisee dana ne lii de waru ko woon a def kooku dama koy jomb rusuma ko dama koy jomb ndax nit su fekkee ne dafa bokk ci ligne boo xam ne bi 1534 ba léegi bi ngi Louga di fi diriger tey ji su demee ba am doom joo xam ne ji nit ñi ngi koy xool ak wax war naa mën a sàmm kàddoom war naa mën a sàmm taxawaayam surtout ses relations digganteem ak nit ñi loolu benn aspect bi la mooy aspect familial bi te ci même ci biir loolu tey man maguma ci famille bi de waaye maa nekkal Serigne Louga fi nu toll nii Serigne Louga bi dafa nekk mag ma nga bàndañ waaye fii maa ko fi nekkal ma nga xam ne lépp loo xam ne li jëm na ci Serigne Louga bi fait administration bi di ko woote wala yeneen sëriñ yi di ko woote man mii la ñuy adressé wu maa koy demal maa koy waxal maa koy jëfal fi nu toll ci loolu laa nekk toujours ci branche boobu man non seulement maa nekk représentant Serigne Louga bi waaye maa nekk président association famille Lo ndax famille Lo dafa am ñaar fukki dëkk ak juróom-ñaar ci biir Louga ñoo xam ne ñii ñenn ñi sax jógewuñ ci Birane Awa Sarr donc waa Omar ñeneen ñi ñi ngi jóge ci Matar mooy ndaam gi yi nga doon wax sànq mu nekk ñaar fukki dëkk ak juróom-ñaar yoo xam ne yii fukk ya sax mën naa wax ak juróom ay ndaam lañu donc ñoom waa kër Maxtaar lañu yeneen fukki yi ak ñaar mooy yi ma doon lim sànq yooyu mooy waa kër Omar man nag ci waa kër Omar yooyu ci laa bokk parce que man ndaam xalil laa dëkk te ndaam xalil fa la Serigne Bale juddoo fa la Mayib bi la dëkkoon fa la jëkk a recevoir sëñ Fallou Mbacké bi nga xamee ne bii Serigne bi nga xamee ne bii nekk na xalaaf mu nekk ay booru 1935 1940 sama papa moo ko jëkk a recevoir foofa ganale ko teral ko mu nekkub taalibeem loolu mooy benn aspect bi nga xam ne bi mooy aspect familial donc man awma droit di def loo xam ne lii bu ko nit ñi déggee wala ñu gis ko wala ñu fekk ma cay am kersa moo tax may sàmm sama bopp di sàmm itam samay relation sama diggante ak nit ñi beneen aspect bi nga xam ne bi am na ci solo mooy man de jàng naa français nag laa gën a jàng ci alxuraan waaye français gi jural na ma de ma nekk ingénieur en planification de classe exceptionnelle ma nekk ingénieur d'agriculture de classe exceptionnelle def yeneeni jàng nekk député lu mat fukki at ak juróom muy ñetti mandat ma wëlbatiku bi ma nekkee assemblée maa nekkoon patron wu député yi ci kaw ne dañ faa formé woon benn réseau ci biir Afrique de l'Ouest man maa jëkk a formé réseau des parlementaires sur la population et le développement muy réseau boo xam ne bii ku fa presque mën naa wax ni genn wàllu assemblée bi nekkoon nañu ci biir réseau bi nekk ca membre nga xam ne dañ daan dem fu mel ne Mali fu mel ne Mauritanie man dem naa fa plusieurs fois fu mel ne Bénin Ouagadougou Bamako Abidjan Monrovia Nigéria foofu yëpp maanaam toute l'Afrique de l'Ouest dañoo mujjoon nekk ci sama gannaaw man parce que maa nekkoon coordonnateur du réseau des parlementaires de l'Afrique de l'Ouest ma dem fi d'ailleurs ñaari yoon États-Unis New York benn bi dama doon défendre affaire li ñuy wax ci affaire paix jàmm ak salaam ci diggante état yi benn bi affaire ñi nga xam ne ñi dañoo xiif ca jamono yooya dañoo xiif te amuñu ku leen dimbale te état yi war leen a mën a dimbale ñu ne nun parlementaires yi dañuy porter xeex boobu dem ci assemblée nationale yi
waxtaane ko ak nit ñi waxtaane ko ak autorités yi ba loolu nga xam ne lii moo nekkoon tolof ci ñooñu mu mën a dañ waaw donc sécurité alimentaire du bokkul nag ak yeneen voyage yi ma def parce que voyage yooyu bi ma ko daataan def d'abord man dem naa la Caire képp koo xam ne kii xam nga luy Caire 1994 foofa la ñu jëkk a taxawale nan la nit ñi war a mën a tooge jëfante état bi dimbale leen ba population bi ni muy débordé woo bañatee am ba population bi di ci naqari nit ñi moo xam ñi yàq njuru doom ya moo xam ñi nga xam ne ñii toppatoo wuñu l'islam bi moo tax moo xam ñi nga xam ne ñii itam xañ na xeexal wax ne jihaad lañ bëgg te jihaad mun loo ko def léegi en 1994 1998 parce que boo nee jihaad léegi fi mu nekk nii bu la ci nit ñi toppee adduna bi day tas day tukki alors yooyu nun moom lañ doon xeex man ma nekkoon coordonnateur nekk naa ko juróom-ñaari at maa ko sanc assemblée nationale yenn dem sanc ko ci yeneen parlement africain yi ba ñu mujj di daje bi ñu jëkk a daje 1997 la président Abdou Diouf moo ñëw fële méridien président ubbi ko ñu consacré ma maanaam ñu def ne daal Momar de yow li nga liggéey baax na continuer liggéey boobu 1997 ba bi may jógee assemblée nationale muy 2002 ba waxtu woowu maa nekkoon coordonnateur boo nekkatul nag député mënoo jiite ay député loolu moo ma ci dindi. vraiment mon père am na solo trop mu mel ne loolu fierté lay doon ci Njàmbur ndax c'est pas évident yombul noonu nga nekk ak say nawle ku ci nekk jóge dëkk ba nga dëkk yow nga dëkk nga nekk doomu Njàmbur ñëw ci biir assemblée nationale dem sa xam-xam ak sa honneur ak tamit gëm sa bopp gëm fi nga bokk tax ñu permettre ba nga jiite lu mel noonu donc mu mel ne dañuy préparer lu mel ne élection yàlla def Sénégal gépp di ko waaj. ñooñu di ko waaj ak jax-jaxi ñooñu di ko waaj ak xalaat yu nekk yéen aussi ngeen yàgg a jub bis yu mel nii Louga nag dem ba toll foo xam ne nii am na lu leen war am na nu ñu war a toogee am na nu ñu war a doxee. da nga boole ñaari wax yoo xam ni il faut que ñu séparer leen. benn bi mooy Sénégal ci boppam moo nekk dans un tournant maanaam Sénégal ci boppam. boo ko dee xool ci Sénégalu 1900 du ma wax sax ay 1920 waaye 1990 ba léegi changement yu am importance dafa am ci biir nit ñi ci wàllu doxin ci wàllu waxin ci wàllu jëflante rawatina nag ci biir état bi tey jii mën naa wax ne li nga xam ne lii nit ñi ñu ngi koy def méngowul ak ni ko ak société sénégalaise ni mu meloon bu njëkk. ndax xale yi tey jii danga gis nga seenu colit gis nga seeni wax gis nga ni ñuy jëfe dara méngoowu ci ak la nga xam ne lii maam yi moom lañ fi bàyyi woon muy ay valeurs yoo xam ne yi dañ ko war a toppatoo mu gën a ñu suuxat ko au lieu que mu nekk ay valeurs yoo xam ne yii dañ ko importer jële ko feneen te valeurs yooyu du valeurs yu baax sol tubéy saytaat sa silib di lang sol mbubb mu xat ba doo mën a dox bu baax dem ci ay nit lu la neex wax nu la neex nga waxe ko ku la laal nga xuloog moom te kenn du ci parce que les droits de l'homme nee nañu kenn ku ci nekk daa moom boppam moom xalaatam nu ñu ko bëgg a waxe da koy waxe tant que loolu depuis loolu bi mu amee nit ñi xamee ko noonu mel na ni société bi dafa bindoowaat neneen mu nekk loo xam ne lii lu jar a faj la mais kenn mënu koo faj ci kaw rek teew mi teew nii xañ na loo xam ne lii lu processus la boo xam ne bi da nga koy soññ di ko liggéey ndànk boole ci famille bi boole ci nit ñi nga xam ne ñii niti valeur lañu bu boobaa xañ na dina mën a am ay changement loolu benn la ci ñaareel bi ci des mooy parti politique yi bu njëkk ñoom ñoo yore woon réew mi parti politique dafay am njiit am ñu ca topp ay section ay comité ay lu mën a doon loolu ñëpp xam nañ ko ñu boole obéissance maanaam ñu nangu ne kii nu jiite mën nanoo jiite nangu nañ jiite bi loolu moo daan tax bu ñuy dem élection daawuloo woon dégg sax mouvement yu bari ay parti nga daan dégg tey nag ay mouvement ngay dégg loolu li ko waral mooy nit ñi xëy na tey lañ gën a jàng tey lañ gën a xam tey lañ gën a yaakaar itam parce que tey population Sénégal man li ma lay wax booba
fukki million ak benn wala ñaar la ñu woon tey jii fukki million lañu ak juróom te ci biir fukki million yooyu ak juróom boo ko dee xool jigéen ñi rek nekk nañu genn wàll gi 51% xale yi de 15 à 30 ans nekk nañu presque 60% population bi mu nekk réew moo xam ne bii bon dafa nekk réewum xale yi ndax xale yi ak jigéen ñi fi mu toll nii en terme de pression démographique ñoo ko yore boole ko nag ak léeg-léeg ndóol bi parce que am na jamono yoo xam ne yi xëy na nit ñi li ñuy bay mënuñu ko dunde parce que motewul ndax nekk ci nawet mu taw 150 millimètres wala 200 millimètres la nga defoon ñebbe la ak gerte ak dugub ñebbe ja xañ na moo ciy sowe gerte gi li muy indi lu tuuti lay doon rendement bi dugub ji daanaka doo ko gis parce que gisatoo Louga sax léegi nit ñi ñuy bay dugub loolu yëpp boo ko boolee nag mu nekk beneen situation beneen jamono boo xam ne bi nit ñi dañ koy vivre ñenn ñi ñu ngi koy vivre ci kaw am nañu xaalis ñenn ñi ñu ngi koy vivre ci kaw ñàkk nañu xaalis diggante am xaalis boobu ak ñàkk xaalis boobu nag dafa indi changement ci nit ñi ba fi mu toll nii mënutoo wax benn valeur boo xam ne bii tey nit ñaa ngi koy doxal respecté ko valeur yi ñuy doxal ak a respecté tey ji mooy fu may añee fu may amee ñaari dërëm yow candidat nga jox ma dara ma toppatoo la lii ma toppatoo la lële yow responsable nga waruloo defee nii nga war a defee nii nga war a defee parce que man dama soxla ci li nga yore wala ñu ne ñii am nañu bëgg nañu waaye amuñu ñii am nañu waaye ñi ñu yaakaar mooy ñële ñooñu itam di imposer seen volonté donc mu mel ne tey nous sommes bu doon ne bu njëkk la booru 1960 ak yooyu dañuy wax naan lutte de classe mooy li nga xam ne lii noonu waa Karl Marx ñoom ñoo ko daan wax ay Lénine ay Karl Marx ñoo daan wax loolu ndax ñi ci sori kaw dañ daan noote ñu féete suuf tey nag ñi féete suuf am nañu seen yawute am nañu seen xam ngoo xam ne gi boo leen bëggee noote ñu jàdd jaar boole bëri comme xam nañu nag ne élection yi moom mooy fal bu ñu nga lay xaar ci élection yi loolu moo tax tey jii jamono bi dafa changé dafa soppiku goo xam ne gi boo ko dee natt ca lan daan dund avant 1960 même avant 1980 lañ daan dund noonu mu ngi toog caa natt tey jii ba am résultat li ci nekk nag mooy parti yi ak mouvement yi comme que mënut a ñàkk kenn ku ci nekk xañ na da ngay seet fa nga ko bëggee ak na nga ko bëggee ak ka nga jubóol nga dóor ko fa parce que tey jii su fekkoon ne dañuy xool bilan réellement kon mën nañoo wax ne bilan Abdou Diouf de amoon na solo ca jamono yooya bien que sax Abdou Diouf partenaires yi ñoom ñoo ko jàppalewul lu ñu ko war a jàppalee parce que Banque mondiale ak Fonds monétaire international ñoo ko ne yow li ngay leb ak li ngay dox sa budget attanu ko kon nag defal li sa budget attan mais comme budget bi bariwul parce que ca jamono yooyu ay 800 milliards la woon 800 milliards 900 milliards ci la daan doxe mu bëgg cee fay fonctionnaires yi bëgg cee tabax bëgg cee defar ay yoon bëgg cee def lii bëgg cee def laa du ko woon man léegi nag waa Banque mondiale ak waa FMI ne ko wàññil li ngay def ci affaire sociale bi nga féetale ko ci wàllu développement économique bi loola neexul woon nit ñi mënuñu ci woon dara parce que amoon na ñoo xam ne ñu ndóoloon nañu ñooña fiddiku loolu moo tax bi ñu demee ca élection yi en 2000 ñu gagné ko parce que programme bi mu amee woon nekkul woon programme boo xam ne bii buy booster économie bi la ndax il était sur la défensive te loolu dañ ko imposer ci bitim réew bi Ablaye Wade ñëwee gisoon na loolu parce que vivroon na ko ci tàngu Abdou Diouf bi mu ñëwee mu fitir ñi ko wane ne man de ñi doon waxtaan ñi daan faral Abdou Diouf du ma dem ak ci ñoom parce que li ñu defal Abdou Diouf matul woon en terme de budget
mu taxawaayam défier loolu am na ci côté bu ma amee ay résultats yu baax parce que Ablaye Wade ubbi na bëtu nit ñi wax dëgg yàlla ba léegi ñu ñeme bu njëkk ñemewuñu woon waaye fi nu toll nii nit ñi ñeme nañu parce que ubbi nañ seen bët xam nañ ni lii buñ ko defee ak lii développement bi dana mën a avancer rapidement quand bien même nag am na ay trou yoo xam ne yi nekk nañ ci biir loolu mais loolu nekkul tey waxtaan wi nekkul waxtaan wi li nekk waxtaan wi mooy wan la trajectoire bi maanaam wan la yoon wi ne la ci tangu Abdou Diouf amoon na ay bëgg-bëgg mais mënu ko woon a def parce que amul woon xaalis bi ko mate bi Ablaye Wade ñëwee def na li mu mën parce que bi budget Sénégal nekkee 800 milliards moom bi mu ñëwee mi ngi ko yóbbu 2200 milliards maanaam ñetti yoon la Abdou Diouf doon liggéeyee Sénégal ñetti yoon yooyu moom la doon liggéeyee Sénégal ba Ablaye Wade yàlla def mu jeexal Macky Sall ñëw tombé na ak période boo xam ne bii bokkul ak période Ablaye Wade bokkul ak période Abdou Diouf tey ji xëy na am na confiance su partenaires yi ñi ngi koy lebal xaalis waaye itam mi ngi góorgóorlu parce que fa budget ba yemoon ci Ablaye Wade muy 2200 milliards tey jii moom yóbbu na ko ba 4000 milliards maanaam boo ko dee xool de 2000 à maintenant mën nañoo wax ne ñu ngi jógee 800 milliards yegg si ci 4000 milliards différence bi bari na loolu moo tax tey mu mën a am possibilité yenn projet yi mu di ko def boole ko nag ak ñi nga xam ne ñii jubóowuñu woon ak Ablaye Wade en tant que partenaire mu fexe ba ñooñu ñu jubóo ki nga xam ne ñi nga xam ne ñii français yi la nga xam ne Ablaye Wade moom dañu woon man d'accord mu ci français yi di dellu siwaat parce que ñoo ñu coloniser woon ñoo nangu suñu xaalis ñoo daan jàpp di ay jaam ak yooyu kon man léegi damay dem ci pays arabes yi ak pays asiatiques yi moo xamoon mu daan dem Turquie mu daan dem Japon mu daan dem Chine mu daan dem voilà yooyu yëpp li mu ci jublu woon mooy fexe ba mën a am xaalis bu mën a développer réew mi te du ko jaarale ci français yi du ko jaarale ci américains yi ñooñu itam tey jii fexe nañu peut-être ba Macky Sall am seen confiance ñu ne lanu pertoon ci jële fële nañ ko jéem a dabu fii loolu moo tax Ablaye moo tax bi Macky Sall demee ci club de Paris ne man de 2 milliards laa soxla ñu jox ko 2 milliards loolu lan la marque de confiance la c'est une manière de sécuriser les finances ci kanam c'est une manière aussi de dire que kii programme am bi buñ ci jàppee xañ na suñ présence ci Sénégal dina gën a yaatu loolu moo tax opposition bi tey di critiquer liggéeyu Macky Sall di ko wax ne ko dangaa jaay sunu réew mi parce que waa France nga fi indi waa Turquie nga fi indi waa Japon waa Chine waa ainsi de suite mais loolu différence d'approche kii dafa am approche yoo xam ne yi bokkuñu parce que la nga xam ne lii Ablaye Wade moom yaakaaroon na ko ci Moyen-Orient maanaam ci arab yi te xëy na am na ci lu mu ci am na lu mu ci amul kii bi mu ñëwee jàpp na ni arab yi duñu fi ñeneen ñi mën a yegg ñoom duñ fa mën a yegg moo tax moom itam mu jóg tafu ci Chine Japon Turquie France particulièrement ñooñu ñoo nekk ses véritables partenaires ndax ñi nga xam ne ñii ñëpp ñëw nañ fi di liggéey yoon yi di liggéey usines yi di def leneen ci ñooñu la macha allah vraiment am na solo trop mu mel ne suñu waxtu sax léegi mu jeex mais émission bi moom mën nañ ci def nañ fi defaat yaakaar naa dana amat ay épisodes yu bëri parce que li ñu doon bëgg a xam lu ci bëri ñu ngi koy xam di remercier waat bu baax sunu yaay ju baax ji nga xam ne aussi wax dëgg yàlla moom tamit mi ngi toog ci kër gi di ko sant di ko ñaanal tamit suñu borom jàppale ko ba yéen a jëm am ci njaboot gi am ko ci njàmbur suñu borom yeggale ko comme ni mu ko bëggee xam naa nag père lu neex moom du doy émission bi neex na trop parce que dañu commencé dugg ci buntu bi nga xam ni ci la expérience yi war a génn ci buntu bi nga xam se ne aussi ci la xale yi war a mën a jànge exactement lan mooy politique lan mooy confiance en même temps lan mooy investir waaye xëy na du ñàkk ñu amaat yeneen épisode yu gën a yaatu tey bu ñu bëggoon a xam rek ban appel ngay lancé
surtout population bu Louga lan lay doon. waaw population bu Louga day li nga xam ne lii yaakaar naa ni war nañ cee mën a waxtaan ak ñoom benn mooy réew mi day li mu doon yaatu depuis ca buur ya ba léegi njàmbur kenn mësu koo yilif li tax mooy dañoo déggoon ndigal itam xañ na amoon nit ñoo xam ne ñii am nañu xam-xam boo xam ne buñ ko waxee nit ñi dañ leen ko nangul. la nga tàggatoo. waaw tàggoo bi de dama lay gërëm di la sant bu baax di wax ne émission bi baax na xam nga li tax mu baax lépp loo xam ne lii day delloo nit ki gannaaw pour mu xoolaat boppam mën a defaraat boppam ba yenn yi du ca dugg loola am na solo parce que dañu wax ne kooku Cheikh Anta Diop moo ko wax dafa wax ne peuple boo xam ne bii amul xalaatu gannaaw maanaam mu weesu la wante gannaaw jàppal ne kooko espèce u nit ñu àndandoo la rek waaye du peuple maanaam du ñu am xam-xam du ñu jomb dara kon loolu bu dee ni war nañ koo mën a moytu ñun ñëpp na ci kenn ku nekk jàpp rawatina nag bi nga xamee ni bii yéen da ngeen a amee benn médium boo xam ne bii tey jii mooy seytaane àdduna bi maanaam mooy lii ngeen yore mooy caméra bi mooy déglu bi ñuy déglu ci WhatsApp bi ak ci yeneen yi te loolu yëpp la ko taxoon a jóg mooy wut lu baax fexe ba nit ñi mën a doonante mën a gisante mais ci kaw lu baax mais pas ci kaw lu bon malheureusement li bon li tey jii fii mu nekk moo ëpp lu baax li mais loolu yëpp pour ma dellu si ci rek ci li nga doon wax di gërëm sama soxna si muy soxna Amilo xëy na ñu bari sax xamuñu ci Amilo gi waaye soxna Lo ak sama beneen ajaratu bi nga xam ne bii nekku fi sama yeneen ñaari ajaratu waaye li ci gën a am solo rek mooy man sa émission bi nawloo naa ko rafetlu naa ko waxtu woo yaakaaree ne war nga ma caa mën a laaj wala nga interpeller ma ca wala nga invité ma ca jàppal ne dinaa ca ñëw sans problème. amul solo kontaan nañ bu baax a baax noonu la rek di jërëjëf tamit ñi fi jotoon a jaar muy sëñ Aline Diop bu sëñ Adi jaar na fi sëñ Lamine Sall bu sëñ Abbas jaar na fi Serif Limam Aydara jaar na fi commandant Dieng jaar na fi waa kër sëñ daan ñoom ñëpp jaaroon nañ ci émission bi ñu ngi leen di remercier bu baax xarit mooy sama leen ko doon présenté ànd ak suñu caméraman Modou ñu koy sant baax di leen gërëm di leen jox rendez-vous beneen épisode ci yeneen jamono ci yeneen daanaan. Leral.net, s'informer en temps réel, site d'information exclusive numéro 1, www.leral.net.